الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى معاقني وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير ولا سفيع وآله وصحبه النجوم الخاعر النفوس والرجيم hasawayni al-yawma ya waabu ala wa barakaatu mbokki taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication tey jii ñu ngi fii ci Touba bërëb bu yanj bi ñu jàkkaarloo muy Matlabul Fawzayni tey jii nag ñu ngi ci kër Serigne Saliou Mbacké ci jumaa ji ci taxawaay njiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñu ngi ko ñaan suñu borom guddal afaram lool te wéral ko ak njaboot Serigne Saliou gépp wala ñu gis tey fii ci Matlabul Fawzayni ci kees gi nga xam ne mooy kees gi ñu yeesal nii nga xam ne tubaarkàlla ba nga sa image yi ngeen xam ne am na daayira bu am solo boo xam ne turu kees gii lañ leen tuddee muy Matlabul Fawzayni nekk ci Italie ci taxawaayu sëñ Moustapha Guèye ñooy ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou daa ko def at mu jot bu nu màggalee ba pare kon demel tey jii ci gaaw bi dëppoo ak le 9 septembre la leen Serigne Cheikh moom Serigne Saliou recevoir fii ci Matlabul Fawzayni bu defee incha allah seen groupe Khelcom communication fas yéene ànd ak yéen ci ziar boo nga xam ne daayira Matlabul Fawzayni Italie ñu ngi ci ziare Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci image bi bu defee dañu ànd ak sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy kaddu daara ji bu defee incha allah di kenn ci kër Serigne Saliou dëgg-dëgg lan mooy daayira bi ak daayira bi kañ la sosu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye moom Serigne Saliou Mbacké moo ñëw ci barab bi ñu bokk di sant nag suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ moo jiite kër gi muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké di sant Serigne Cheikh Touba mi nga xam ne ñoom moo àndal liggéey bi daayira Matlabul Fawzayni nag Serigne Saliou wu ñu ko tudde woon ñu nekkoon ci Italie ànd ak ay mag yi ay suñu mag yi taalibe yu mag a mag yoo xam ne mën nañ cee tudd ku mel ne Serigne Demba Ndiaye Serigne Cheikh Bamba Lo Serigne Fallou Touré ak mboolem ak Serigne Matar Sylla tey ba sanc ak mboolem magi taalibe yu mag a mag Serigne Saliou Sène yàlla na ko yàlla yërëm ca xare ko àjjana ñoo daje fii nag Serigne Saliou tuddaloon ñu boppam ne dama leen di tudd daayira Matlabul Fawzayni jamono yooyu yaakaar naa Matlabul Fawzayni yaakaar naa bariwul mu ngi nekkoon ci 1995 la ko lañ tudde woon tur woowu tudde ñu daayira Matlabul Fawzayni am na jëwriñ yu ko jiite woon jamono yi ñu toll nag ku ñuy wax Serigne Abdoulaye Samb mooy jëwriñ gi nga xam ne mooy jëwriñ yi daayira Matlabul Fawzayni boobu ba léegi nag ñu daan ko jébal Serigne Saliou Mbacké ba jamono yii nag ñu di ko jébal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool ci wér te ànd ko ñun mbokki taalibe bi yëpp te di ko cay sant mboolem mbokki taalibe bi Italie la waaw Italie daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk daayira bi ñoo ci doxin woo xam ne nii yéeme na lool ba di si jëf-jëf joo xam ne kenn mënu koo yéem ndax wax di yàlla ren jii rek su addiyee sax waruñu waaye demoon yi rek li nga xam ne moom la dajaleel Serigne Cheikh Mbacké war koo jébaleel mi ngi toll ci 12 millions CFA yoo xam ne dajaleel nañ ko war koo jébal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké jamono yi ñu toll at mu nekk dañ ñëw fii di ko jébal Serigne Cheikh di ko jébal at mu nekk nag day gën di yokk maanaam sëñ bi ci moom moo teg loo xam loolu may wax bi sa naan daayira bi Serigne Saliou di ñaan rek ci barke Matlabul Fawzayni noonu ko sëñ bi di tuddee muy làkku Touba nga xam ne ñu moom lépp luy Touba rek ca lañ dugg ma ñaan sëñ Touba dugal leen ci ñoom ñooñu ndax lépp ñoom la fii ma taxaw ñoom laa fi taxawal ndax jëf ñoo ko jëf wallahi lazim sëñ bi da ngay gis ko xam ne da am na ci mel ne mbokkum taalibe day yëkkati alalam di joxe ba mu yàgg da nga koy yéem da nga naan mbooloo mi da nga naan ñi jëf-jëf ji da nga war a naan ñoom ay téeméeri nit lañ ay ñaar téeméeri nit ñett téeméeri nit lañ te wallahi lazim bu ko sëñ Cheikh Mbacké jëloon te woo leen ñun ñëpp ñu ñëw toog mu toggal leen fanweeri kilo ceeb du ko mat kon nga xam ne jëf rek a tax waaw kon nag ñu ngi sant ñëpp sëñ Cheikh Touba dañu lay dalal cant koo xam ne dañ koy seeral Serigne Saliou Mbacké mi ñoo boole yow ndax yow sëñ bi rek ma boole yow moom dama am cofeel gu réy ci yow ولكسفا ليلا والبهيما
بحرمة المحبوب إبراهيم وليسقي على طيب وخير جيران بأخ طيب وسفني في باطن وساعر ورمي الخلق بأخ طائر comme taalibe mu xeebu lool moo leen di nuyu di leen siyaar di leen sant di leen baalu àq tey sant sama jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey ak sama rakk yu baax yi ak sama mag yu baax ñëpp ak soxna yee nga xam ne fu nekk ñoom ñoo ànd liggéey may sant ci yàlla di sant ci yonent bi di sant Serigne Saliou ndax barab bi lii du hasard ku awum njàng da nga xam ne barab bii li tax Serigne Cheikh Mbacké dugal ñu fi am na lu tax ndax dayre bii ñii ànd na ma ak ñoom fanweeri at ak ñett ñii ñaar fukki at ak juróom-ñett ñii fukki at ak juróom-ñaar wala fukki at ak juróom-ñett te lépp lu fi jóge rek ci xaalis sama loxo bi la jaar wala li ci ëpp sama loxo la jaar kon mën na ma am lu ma ci leeral lu leer nañ muy fii ñu dugg di mbaaru Matlabul Fawzayni dayre bii Serigne Saliou toogoon ca njowaanam gee ay at yu yàgg bind dayre bi ci loxoom bu tedd ba tudde ko Matlabul Fawzayni kon bu ñëwee tey sëñ Cheikh Mbacké dugal ñu fii kon lii du asaar kon lii ak cant la goo xam ne war nañ ko gën a sant sëñ Tuubaa baax a baax ci liggéey bi di seetati di xoolati liggéey bi ni muy doxee te mu wóor na di kenn du ci dara ndax dayre bi toujours ci kanam la jëm bu set ci kanam la jëm bu set da nga naan ala mbooloo mi joxe xaalis bi da nga koy laaj bis bu set man mi nga xam ne man sama loxo lay jaar man daf may yéem ndax bu ma seetee xool at mi liy dugg ci sama compte ci xaalis su ma ko calculé dana mat 22 millions yu mat sëkk yoo xam dana dugg ci sama compte da nga naan fekkoon manum cundung la tuwaay ba léegi jàpp na ma def ci kaso bi ndax li may wax ñun ñëpp ko xam Italie la nekk xam na ne xaalis bi dugg ci compte bi mel nii ci joxe woo justificaté bu ko justificaté bu wane ne xaalis bii kat lii ngay def xam ngeen ne loolee du kenn Serigne Saliou la kon nag ma di leen sant bu baax ci liggéey bi ñu ànd di ko liggéeyal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba di sant ci suñu mbokki taalibe yi nga xam ne amoon nañu yéene taxaw fii te taxawal leen fii te xam ne ñoom benn lan ñoom ñu nekk ci réew ma mu wóor leen ne liggéey bi ñoom la bu doxee ñoom la ndax ñun duñ ci dara sëñ bi rek a yor liggéey bi ndax doomu aadama ñii ñu jaajoo kenn ku ne bëgg saw ñaq nga def ko ci liggéey bi xoolal liggéey bi fa mu tàmbalee am na ñu nekk ci mbooloo ñoo xam ne maag ñoom ñoo ko àndoon ci ba daan fekk Serigne Saliou fee ci Ndiouane ga mu daan wax naan Serigne Saliou njurul naan ko salaaw sama nit yi démb rek nga ma indil xoolal loola booba metti woon na lool ñu di ci dox ngeen di xool liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko ànd di ko liggéey ci biir liggéey ci yàqul dara suñu addiye ji xoolal liggéey bi Xelcom bu ñëwee fii 2 millions 400 sama loxo la jaar man lépp lu ma ci wax rek lu ma mën a teg baaraam la nga xool liggéey bi ni liggéeyal njabootu Serigne Saliou Mbacké gu jigéen gi tàmbalee ko soxna waalo ba ci maam Fati 1 million 750 mille 1 million soxna waalo ñoom ñett kenn ku ne 250 mille beneen ba ca topp nga xool suñu magi taalibe yi liggéey bi nga xam ne ñu ngi leen koy liggéeyal muy bu koor gi dee jub si lu mu néew juróom fukki junni lay doon ñu yëkkati ko jox leen ko ne leen ngeen jàppale ko seen suukar su koor beneen ba ca topp muy liggéey bi ñuy liggéey mu jëm ci jumaa yi Jannatul Mahwa ji nga xam ne da nga naan lu mu doon ren jii rek gën gaa néew mat na ëpp na 300000 ñu yëkkati ko jox ko ci ñeenti ajjuma yi nga xam ne dañ fay waxtaan ci lu jëm ci yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa bi muy ñeenti ajjuma yi fay def ci koor gi beneen ba ca topp muy social bi nga xam dañ ko bu ci kër gi dimbalee ko li wacc laahi ngir yàlla muy dimbalante nga xool jëf jëm ciy jëf bi ma mujjee verse rek maa ngi verse woon daanaka 850000 daanaka verse naa ko beneen ba ca topp muy yeneen dimbal yi nga xam ne ñu ngi koy dimbali suñu mbokki taalibe yi ba ci màggal gii bi muy bëgg a jub am na sama jawriñ yoo xam ne dañoo amoon ay jafe-jafe yoo xam ne nii lu jëm ci seen ci wanag 410000 lan dajale ñun day rëb Matlabul Fawzayni dimbalee ko mbokki taalibe yooyu ñu booleeg la ca social ba def ñu boole ko defaral leen ko ay wanag te loolu ci gën a tuuti am na yeneen yoo xam ne ni ci biir la nekk nga xam ne du su ko tudd loolee nag duñ ko sant kenn ku suñu jàmbaar ji nga xam ne moo fi nekk sëñ Saliou tegal ñu ko fi muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké li ñuy def di ko ñaanal gudd fan ko ànd ko wér ak mbooleem njabootu Serigne Saliou Mbacké bi ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi ak keneen ku ci yéenee bokk wala nga yéene see joxe maa ngi ñaan ci daraje Cheikh Saliou Mbacké bi nga xam ne moom lañ am amuñu lenn lu moom ndax man du ma def fenn fu dul Serigne Saliou kon maa ngi ñaan ci kàttan Serigne Saliou Mbacké
sëñ Saliou gën ñoo kattanal gën ñoo wéral gën ñoo moo jox xolub mën a jëf ci sëñ Saliou ndax loolu rek man may sant cant goo xam ne nii dama koy beral Serigne Saliou Mbacke ndax bi ma booleeg Serigne Cheikh damay sant ndax wóor na ma ne du man du sama ngóor du sama lenn Serigne Saliou ma dimbali rek boole ma ak Serigne Cheikh Mbacke kon loolu dama koy seedal sama mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoom laa bokk àndal fii maa ngi seede Serigne Saliou Mbacke ne sant naa ko gërëm naa ko ndax du ma dara gars yi laa sant du ma dara kenn rek moo fi nekk muy Serigne Saliou kon ñu ngi sant mboole mbokki taalibe yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan daal ñu yàgg koo ànd yàgg cee daje ngërëmal Serigne Cheikh yàlla na Serigne Cheikh Mbacke nangu suñu jëf ji ñu jëf ci barkeb Cheikh Saliou Mbacke jërëjëf kon ma jox kàddu gi sama jëwrin Serigne Abdoulaye Samb moom mi nga xam ne mooy jëwrin daayira bi jërëjëf. yéen mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baal xaq te di leen baal di ñaan suñu borom moo boole yi njëggal xam na suñu borom guddal suñuy fan te may nag wér te dooli suñu kàttan ba kenn ku nekk li ko yéene ci lu baax lépp suñu borom may la kàttan goo ko defee donc ñaan yàlla sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacke ibn Cheikh Khadim fa mu bëgg àgg ci borom ak fa mu bëgg àggale àgg yëpp yàlla na ko yàlla defal ci barkeem Cheikh Mbacke Saliou mii mënu bàyyeel te mat ko sa kiitam noo ngi ñaan suñu borom doolee guddaloo fanam te doolee wéram te doolee kàttanam ba moom itam mboolem li mu yéene ci lii ñu ko battale mu yóbbu ko fa wax ni kawe na njortam te ànd ko ak noonu am naa dafa mel nag dañ cee mënut a ñàkk sànni ay kàddu rek waaye li ñu war a wax lépp si Moustapha Gueye wax na ko xanaa li nga xam ni moom lañ ci dolli te wax na ko dañ koy waxaat mooy sant mbooloo mépp nga xam ne ñu boole noonu ak moom dafa ànd wax naa ko fii daawat foofu wax naa ko may leen mboolem sëñ Saliou nii moom jiitaleem du njàmbaar ndax jàmbaar mooy ko wax ne da ngay jiite ñu mënta dox nga di leen nekk ak di leen xaar waaye ñoo xam ne ñëpp la man foo xoolee seen leen ci sa kanam ñoom yaakaar naa jiite leen doon jàmbaar te xam na ni mbooloo mi noonu la demee kon nan doon sant yàlla bu baax mi nga xam ne boole noonu ak sëñ Saliou te sant sëñ Saliou mi nga xam ne bàyyee noonu sëñ Cheikh te mat ko sëkk kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaari ñëpp itam di baal wax ñëpp di leen baal sëñ Moustapha ñu ngi lay beral sa cantuk bopp doon te sax yow yitteel la waaye nag dañoo wax ni dem leen joo gis rek am na koo xam ne dafa di sa ginnaaw moo tax ñu di ko soññi waaye yow wax dëgg yàlla liggéey bi jëf nga ci loo xam ni ku nekk xam na ni yow rek yaa ko mën waaye keneen mënu ko te yow li la yàlla may te mayu ko ñu bari ci sama bopp lay tàmbalee mooy sëñ Saliou nga gëm te sëñ Saliou ngay liggéeyal itam mboolem nit ñi fi nekk fii kan ku ci nekk ñàkkut foo xam ne yaa nga fay jéem a feggul wala yaa nga fay jéem a def sa ñaq ba mu des yow suñu borom daf la dimbali nga yem sëñ Saliou te mat ko sëkk kon ñu ngi lay sant te di la ñaanal di ñaanal mbooloo mi mépp du ci yéen nag ci sëñ bi la du ci yéen sëñ Saliou ci boppam moom la yàlla tànnal ay nitam muy nit ñoo xam ni ay jëfkat lañu waaye duñu ay waxkat moom moo ni mel sëñ Saliou ci boppam moo ni mel taaw bu baax bii ma fi bàyyi itam mel ni loolu nag moo royaat ba ci noonu rek kon sant yàlla te ñaan mu yàgg kon jërëjëf ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. xanaa cant rek lañuy def cant rek di la siyaar monsieur Abdoulaye Samb mi nga xam ne mooy sunu jiit suñu borom woyof la ko yan bi lool te yàgg ànd moom liggéey bi mu mel ni dañu ma suwaage lañ teg suñu kanam mu doon suñu jëwrin mën nangu ñu lool te jàppale ñu waaye moom mu sant sëñ Saliou ñun ñoo ko amelu cant ndax li mu wax lu wér la kenn ku ndax ak mbër yow mën na may doxe bu fekkee aw turam addina bépp Europe gépp aw turam dafa wëlbatiku xaalis yëpp jëm ci moom te kenn ku na xam ne kuy liggéey la ngay am loolu jafe-jafe bu ne mën na ko ci am waaye gëm sëñ Saliou ak détermination bu mu am moo tax sëñ Saliou fekk fu mu dem mu fekk ko fa na ngi ñaan yàlla sa pas-pas bi nga yor ak liggéey bi ngay liggéey yàlla ngay tase ngërëm sëñ Saliou te ñu ànd ko yow ci barke sëñ Touba léegi def des xanaa sant rek sant goo xam ne si mi ngi ci biir xol yi lii métti yow mi laaj yow mi jox yaa gën a noppali kii laaj parce que kii laaj moom day dem ba am kersa Moustapha Gueye mii dañuy déggante waxtu bu nekk amul benn bis boo xam ne duñu déggante daayira amul te mu wóor ma ni dana laaj yoo xam ne sax dina ko wax te lépp ci kawam lay tege te dañu bari ñoo xam ne ñu mel ne man gars yi sant Diouf dañ ko woo suñu ko jox wàll ma te wóor na ma ni ma foofu jox wàllam ca la ñu yem mu wóor ma ni dërëm bu ki di def man mën naa wàcc suñ Tuubaa def la ci fukkam moom waaw loolu moom sikkuma ko te leer na ma nañ waaw waaye nag defalu kenn sëñ Saliou ko defal
ki ko joxaloo tamit defe ni moom mi ngi nax moom naxul kenn boppam lay nax si biir sàmm bi waxal na ko fi addi yi lu mu bari muy 13 millions muy lu mu mën a doon bi ñu ko tagee kenn ku nekk dafa xam nga ko sëñ bi liggéeyal kenn ku ko fayut waaw sëñ Saliou ku ko liggéeyal rek munoo fexe ba jaxasoo ci mboolem ba du la xàmmee kon nag nañ laxasaaduwaat jaajuwaat fas yéene liggéeyaat sëñ Cheikh Mbacke mi ñu àndal day ku ànd ak moom liggéey war ngaa fas bu baax ba ndax moom xaarul kenn wutuwul dara sasul dara te maa naa toog fii mu toog duñu woo di ñu sas ñuy def maa nañu war di jël lay oto maa nañu war di ñu dërit la gis nañ ko fi ba tey fee ngi nekk waxtu bu nekk diw ne ñu suñu dëkk sëñ sëñ dañuy defal jumaa wa naa ko nga dënga fi la nga man waaye sasul kenn ci lenn ku ànd ku mel na nag war ngaa laxas sa ndig bu baax a baax lu ñu joxe woon nañ ko xeeb te gën góorlu waat man ne day ñaan si bak suñ Tuubaa mu dimbal ba bu déwén ak jàmm bu ne ñoo ñu andi ñaar fukki million waaw ndax day ñàkk booloo moo am waaye panel bii li ci nekk ci nit képp bu ñëpp doon joxe woon sëñ Tuubaa xam ne at mën nañ fi andi ñaar fukki million waaw maanaam dem ba li sëñ Cheikh Mbacke li muy soxla ci dund lépp ci dongo yi mën nañ ko jox ku ne xam ne sëñ Saliou moo fi mujj doomu sëñ Tuubaa te ni ko mbooloo mi day jublu ko day war nañoo xam ne sëñ Cheikh Mbacke lu ne war na ko mën a am waaye nag lu ne am nag waaye la ci gën a neex mooy ñun dongam yi taalibam yi ñu am ko li ñu yëkkat li ñu am ñu ko yëkkati ko jox te loolu moo gën a neex ci moom kon nañ ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolee mi rakkam ak magam ci barke sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa wax gi dama ko sax mënut a ñàkk rek waaye sant nañ bu baax a baax ñaan yàlla suñu borom ñi nga xam ne bëgg nañoo taw teew na yàlla na suñu borom defal la ko weesu njort ñi fi teew yàlla na suñu borom képp ku fi andi jàngoro ju mu mën a doon muy xam muy poos moo xam muy wér suñu borom mën yàlla na ko suñu borom def ci barke ci mbaar mi ngi nekk mën na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dara manqué wu ci. jërëjëf luñ ci dolli baamtu lay doon. waaw kon nag dara jëlu ci dolli. jërëjëf man foofu la ñu naan jërëjëf. sa sëñ Fallou Diakhaté mii. jërëjëf moo ak El Hadj Mour Diakhaté ak ñoom sëñ Balla ak ñii ñëpp ñoo bokk ne ak sëñ Massar Sylla ci Sardinia ñoo bokk nekk ci Sardinia àndandoo liggéey ba mu tàmbalee ba léegi laxasaay gi ñu takkoon mosuñu koo tekki fu nu mës a dem ci njabootu Serigne Saliou Mbacké gi maa ngi ñoom ñoo ànd kon wax dëgg yàlla sama sëriñ sama jëwriñ sama lépp la waaw wax dëgg yàlla taxawaay bi mosuñu koo tekki. dañuy sant sëñ Cheikh Balla dara xew ndax sëñ Cheikh lam waxan ba tey jóogu te bis bu njëkk ba ci tey jii wax dëgg yàlla la siyaar bu njëkk ba danoon maa ngi yéen noo bokk yam fii kenn ku ne toog nga fekk borom kër gi ma doon seen jëwriñ. dëgg la ndekk njëkk loolu la mas di wax sant mbooloo mi waaye mbooloo mi di sant ko ndax nee na mbooloo mi noppal nañ ko ndax mas ta yónnee ci police wala gendarme di jëtilu kenn wala kenn mu dégg kenn ci lu ko naqari Daawit li ma waxaatan dane maa foor na ñëw leen digal ñëw mu waaye li ngeen jëf ma nga tàmbalee su ma juumut ma nga ko tàmbalee wax ji la taalool birra ak inna laaha sara mu ne seede la mu ne seen jëf yi moom yaari ay yooyu mu ubbi wax ja moo ne moo ko wut ci noonu lam na war a digal yéen a nga ca kon nag loolu sant la di ñaan mu aw fanam gudd ah Serigne Saliou bi mu na ko fi bàyyee la xam naa ne mat na ko sëkk mu na ko fi bàyyi fanu gudd daal lañ koy ñaanal waaye nag bañ sant Serigne Saliou sant nag dong yi nga xam ne si ñooy wuy si di wuy si guddi di wuy si bu teg te duñ ci tàyyi waaye nag la ma leen waxal ne yéen da ngeen a xam Serigne Saliou ñi fi nekk ñëpp yàlla dogal na kenn ku ne duñ la jàngal Serigne Saliou duñ la wax ak bëggam duñ la wax lam bañ kenn ku ne def na ko ci yow bàyyi leen waaye nag Serigne Saliou noonu naa leen war ci moom dañuy door a tàmbali doonte duñ ko man li nga xam ne moom lañ ci war a fees la ko su néew ci ginnaawam lañ ko mën a tàmbali ndax magum lislaam mu dem bay bëgg a jeexal nga door a ànd ak moom te war koo liggéeyal te da nga ko liggéeyal mënoo ko ku ne xam ne boo ko gisatul ngay door a tàmbali ndax sax nekk ak moom la ngay nekk ak moom mënoo caa def la ci war ginnaaw bu la wanee ginnaaw ci sayit sax la war doo ko matale kon nag nan xam ne nun dañuy door a tàmbali ndax nun fekk naan ko muy bëgg a jeexal nu door a ñëw kon nag ginnaaw jeexal na ba waaye moom du jeex ndax dimul fenn nam fi nekkoon tey la fi gën a nekk ki fi bàyyi mate na ko moom it ku ne xam ne kuy dugg ci xayam gi ak kuy dugg ci mbaarum foofu sëy mi kuy dugg ci mbaaram mi ngi lay gis te mbaar mi am na bis fi man maa ko dégg gémmiñam sama nopp mu ne mbaar mi ma leen indi sëñ bi réer na fi lu yàgg kenn xamut fu mu ne nee na la waral ne xam ne sëñ bee fi ne nee na njaay àll bu doon dàq gaynde gu doon dàq njaay àll nee na yëngu ba sëñ bi ne yëngu boobee lañ yëg ne sëñ bee nekk fii mooy nag la mësal gaynde ga tax ma indi leen fii da nga yàlla nga dugg ci mucc googee dafa lu looy na sëkk kon nag ñu ngi sant ñëpp di baal wax ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen jéggul fu ñu toll di leen bàyyi suñu bopp di leen bàyyi xel fu ñu toll di ñaan sëñ bi yàgg fi ngeen yàgg fi
ñu am luñ indi tax suñu borom jox na xol buñ ko ñëpp di gërëm ñëpp sant ñëpp man moom ba ma duggee si daayira ba ak léegi mi ngi war a toll ci ay juróom-ñetti at wala juróom-ñaari at te Pastef bi ma àndal ngir yàlla ak jëmmi sëñ Moustapha Gueye bi moo tax parce que lépp lu mus a xaw ci daayira bi lépp lu mu ci yëg moom mi moo ma koy xamal lépp luñ ciy joxe dina ma woo ne ma Assane nangam ak nangam la ñuy war a joxe daayira même su ma yoru sax dama ko ne Moustapha joxeel ma dina ma ko joxeel ba keroog may yor dugalul ko kon boog maa ngi sant ñëpp di jiital ci sant bi sëñ Abdoulaye Samb bi nga xam ne mooy jëwriñ ji di ci teg sëñ Moustapha Gueye mi nga xam ne mooy sama jëwriñ man nee naa ko man yow yaay sama jëwriñ man moom yow yaay sama jëwriñ yal na la yàlla fay sa xol képp liggéey bi ngay liggéey sëñ Saliou gii wóor na sëriñ Saliou Mbacke mi ma yaakaar di nga ci teg sa bët loolu moom man maa la ko giñal ñun ñëpp nag ay taalibe sëñ Saliou lañu képp kuy liggéey nag ngir sëñ Touba waroo xool ci dara da ngay xam ne lii jëmmi sëñ Touba moo tax ngay liggéey kon boog bul ci xool nagam lii laa ci def wala lii laa am wala kii na nga liggéey ngir yàlla ak jëmmi yonente bi ak sëñ Touba te ñaan yàlla lépp looy liggéey rek yàlla fay la ak yonente bi ak sëñ Touba ak sëriñ Saliou Mbacke mi ñu yaakaar sëriñ Cheikh mi fi yàlla teg yàlla na ko fi yàlla saxal lépp yan bi mu yanu yàlla na ko yàlla oyofal ci boppam te lépp lu mu bëgg lépp lu mu naat ci liggéey laalu sëriñ Saliou gi yàlla may ko kattan ak wér bi mu ko yeggaleeg ak njabootug sëriñ Saliou gi yëpp ak njabootug sëñ Touba gi yëpp ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ak bépp kilifa diina ak bépp jullit ci barkeb sëriñ Saliou Mbacke mi ñu yaakaar. jégalu bu baax te jégale jégalu bu baax te jégale ñoo nag suñuy kàddu mën na cee ñàkk la sëñ Fallou waxaan rek dañ cee am i mag am ci rak kon nag moom daanaka dañuy xalas rek ñu sant bu baax rek te ñaan suñu borom doon lu dimbali ci suñu Pastef sàmm suñu taalu bi jàll ko jëfe lu kawe njor ci ay at ak ci ay xéwal ñaan suñu borom def jëf waaleykum salaam. ñu nuyu mboolem fédération sëñ Saliou bi ak ci turu sëñ Abdoulaye Samb ak sëñ Moustapha Gueye ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ni liggéey bi ñoo ngi ñu ngi rafetlu bu baax liggéey bi ngeen taxawaay bi ñu am ci liggéey bi jox nañ ko seen kéemtalaayal kàttan ca mbooloo mi soññi wax dëgg dañoo jiitu ndax bari na liggéey yu tàkk ca njiit ya ca la tagee waaye njiit bu jiitoo mat njiit sëkk mat lam doon sëkk nga xam ne lu muy def lu ne day joxe ñaaram dooga wëlbati soññee kookee lu mu soññee mbooloo mi danañ am confiance lépp def ca luñ man ak luñ mënul kooku ku ca joxe sa dërëm war ngaa sant yàlla bu baax wax alhamdulilahi rabbil alamin daanaka sax li ñu waroon a wax lépp daanaka jëwrin yi fi jiitu ci njiital sëñ Abdoulaye Samb ak sëñ Moustapha Gueye ak sëñ bi Jaxate ak sëñ Bele daanaka amutuma lu ma ci doon wax daanaka damay wax nii rek waaye daanaka li ñu waroon a wax lépp ñoom wax nañ ko xaa di leen ñaanal rek ñoom jëwrin yi ñu yàgg ci suñ kanam te am fan wu gudd lool ak mbooloo mu fi teew rek képp ku fi teew ak ku fi teewul suñu borom defal leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram ñu yàgg fi lépp lu nit man ren rek déwén nga mën fukkam ci daraje sëñ Saliou Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi yéen mbokk yëpp ñu ngi nuyoo di ziare te di leen sant seen taxawaay ñaan yàlla na fay gën ngi fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ciy nuyuwaale ñëpp ñi nga xamante ne amoon nañu yéen a ñëw te yàlla dogalu ko te di ñaan yàlla liggéey bee ñu bokk liggéey yàlla nañ ko sëñ Cheikh defal nam ñu ko daan defal ñu ko fu kawe suñ njott ci bëgg-bëgg gi ñu am ndax yaakaar ko doyloo ko ci jëfinam nag moo waral ñu koy jox te luñ ko jox mu wér niñu saa ñu ko joxee mu defal ñu ko foo xamante ne ñun buñ ko yëgee yokk suñu Pastef kon macha allah di ñaan yàlla lii nag yàlla nañ ci yàlla saafara lépp lu nit di saafara woo muy jàngoro muy aajo muy yitte yàlla na la ko yàlla fajal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku amit loo xamante ni yaa ngi koy bëgg te mu tëra yàlla na ko yàlla def mu doon tey jii tey muy bunt bi koy ubbil ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw fajal la ko saafaral la ko te yàqal la lépp loo xam ne dafa noonu yàq ci yow ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi gërëm ñu sore ñu jege maa ngi ci tudd kenn rek sëñ Daam Jeng te nekkoon suñu mbokk mu ñu yàgg àndal moo képp koo xamante ne yaa ngi am tawat
yàlla nay sa bisu shifaaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi. aleykum salaam wa rahmatullah sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar ñu ngi ziar waa daayira bi yëpp di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax Serigne Saliou di santaat bu baax Serigne Cheikh Saliou di sant Soxna Faati nag lu bëree bëri Mbàkke Balla di ko ñaanal sunu borom bi defal ko tawféex gudd fan ak lépp lu muy bëgg ci kër sëñ bi rek yàlla nag sunu borom bi yombalal. ñuy soññewaat rek ndax buñ taxawee tey ba naan dañuy taxawal daayira soxna yi fee ci Italie bu sëriñ Seex bu sëriñ Saaliwu moom ngir yàlla ak mbaaxam la ginnaaw sëñ Moustapha Guèye mii nga xamante ni moo nu indil idée boobu ñu koy sant moom it bu baax te xamante ni moo nekk sunu kanam lépp lu ñuy def rek moom lañ ciy jiital ndax ku santul doomu aadama doo sant sunu borom. waaw ba tax nag ñun moom mii lañ koy sant sëñ Moustapha Guèye di soññ nag soxna yi ñi nekk Italie yëpp ku bokk koo xamante ni daawoo ci yëngu ñi ngi lay ñaan nga ñëw ndax yokkute la de li ma leen di wax saa su nekk ndax liggéeyal sëriñ bi de yombul waaye nag boo jógee rek mu jàppale la gatandu la maa ngi koy yéene nag di leen ko waxaat yëpp képp koo xamante ni sa borom kër mi ngi ci daayira bi ñi ngi lay soññaat nga ñëw bokk ñi ci nekkoon itam ñi ngi leen di ñaan tamit ñu yokk seen loxo te respecté ko fan yëpp maa ngi soññewaat ci groupe yi di leen wax ni leen liñ fiy def ñun bokk nañ daayira bu nekk te fii mooy sunu kër bokk nañ daayira Soxna Jaara bokk nañ daayira sëñ maam Seynabou Ndiaye waaye nag nit fi nga xamante ni fa nga bokk soo utee ñu may la reer kenn waru la faa gën a fas jom te lu fa xew nga bokk ci kon nag ñi ngi soññewaat ñëpp rek soxna yëpp nag maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ndax wax ji moom yombul waaye daal bu ma sañoon ñëpp dinañ ñëw ndax kat ñun suñu dox yomb na de wax dëgg yàlla yomb na de nañ ko teg gën kaa fonkaat rek maa ngi jégalu bu baax di ziar ñëpp nag bàyyiwuma kenn bëgguma lim ndax ku lim juum ñu ngi ziare waat ñëpp ñaa ngi sant bu baax nag sama borom kër moom tamit waaw ndax tamit yombal na dox bi daal yëpp ñoom la ñu ngi ñaan rek yàlla defal leen tawféex ñoom ñëpp tam ba lépp lu ñu yéene def ci daayira bi sunu borom bi defal leen lu kawe seen njort ci barke Seexul Xadim ziar naa ñëpp ñu leen di baalu àq jërëjëf sëñ Moustapha. jërëjëf Soxna Astou ñu ngi lay sant bu baax ndax idée bi ba mu génnee rek da nga caa daal di laxasaayu nekk Baye Fallou Serigne Saliou Mbacké lu ci doxin woo xam ne yéeme na lool xaalis bi lépp sax mu dee bëgg a gàmm yaa ko dajale takk ko def ko say indi ko ñu jébal ko Soxna Faati mu jébal ko njabootu Serigne Saliou Mbacké njabootu Serigne Cheikh Mbacké yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ci seen taxawaay rafet ci lool ngeen ci jëf ju rëy rawatina moom Soxna Astou mii wax dëgg yàlla fépp fu ñuy defal daayira bi rek laxasaayu na ñëw ànd kook ñun takk laxasaayam ñëw bokk ak ñun liggéey bi ba mu egg li moom wooleeg di jëf jeneen jëf joo xam ne nii da lay wóor na lii du moom waaye moom sëñ bi rek ko ñor بيوم كلثوم إلى القيامة ولي ربي بودن الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة صل على أبيهم والآل وسابه وللسجر صالي kàddu yi nag ci jëkk mooy sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu góor ak jigéen ak ndaw mi ngi leen di jotli ak cant bu yaatu goo xam ne nam leen ko jotle woon daaw ak i daawaati jéeg day mel ne jotli tey gii daf koy sofaat ca jottale yooya ndax dafay mel ni da ngeen am pas-pas bu ànd ko dogu ngeen tëral ko ci yoon wa nga xam ni moom la si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax ni mooy wi gën ci lu ab taalibe bi du defee ndax da wax ni ahabul ahmali hindallahi adwamuha wa in qalla loolu yonent bi salaam moo ko wax sëriñ bi woy ko jëf ja ci gënal suñ borom mooy joo xam ne dañ koo saxal doonte dafa néew kon jullil yàlla te ji ñaari rakk bu subaa nga defaat ko suba nga defaat ko suba nga defati ko
moo ko gënal nga jullil ko tey ji téeméeri rakka ëllëg nga neenal ginnaaw ëllëg nga neenal kon sëriñ bi wax na ne jataay bii mi ngi ci sun biir waaye jataay ya ngay nekk ci réew yooyee ak waajtaay ya ngeen di waajtaay amu ca kumpa la tax amu ca kumpa mooy li mu xam ci yéen te xam ne loo ne ngeen fa nekke ci di waajal seen bis bii mooy bisub siyaar ak waajal seen addiya muy jigéen fi daan indi te di ko fi indi te leen dong den seenu jublu mooy jëf ko ngir jëmmi Serigne Saliou jëf ko ngir jëmmi Serigne Touba jëf ko ngir jëmma moom Serigne Ahmadou Mbacké loolee nag daf caa limaale boppam ngir neex gu ko jëf ji neex ñeewante gu ma am ci yéen ak cofeel gi ak yërmande ji moo waral seen jotaay bu yàgg bii ndax ba ngeen accès lam gënoon a yittewoo ci yéen mooy ñu jox leen café ak mburu bañ ca jógee mooy ngeen am ndox yu sedd bañ ca jógee mooy mu yëkkati añ jox leen bañ ca jógee itam may leen ak féex ak dal ngeen mën a toog fii xam ne barab bi ab barabam la te moo leen fi toogloo ngir safoo leen ak wettikoo leen kon yéen xam ngeen ne sëriñ bi bég na ci yéen te ab taalibe bi nag lépp lu muy sàkku mbégteel ab sëriñam moo ca gën rawati sëriñ bu mel ne sëriñ si Ahmadou Mbacké mi nga xam ne balaa bég day bég ci loo xam ne da koo mat day bég ci loo xam ne da ko wóor ne yàlla ak yonente bég si Ahmadou Bamba bég nañ ci mosug caa bég mu nekk jëmm ju neex a àndal nag ndax du jay kenn du nax kenn du wor kenn li gën ci kilifa bu mboolee day ñëw ci moom muy kilifa goo xam ne du tricher boo jàkkaarloo ak moom na mu mel la mel boo waxee ak yow lam la wax rek la wax moom daal lu baaxee mbiram lu baaxul amu ci soxla luy yokk ab taalibe it te di ko dolli Pastef ak dogu ak rafetal loolay bëgg-bëggam te bu sañoon it képp koo xam na la nga xam ko ca loola ngay dox ba sa tey ju ne da nga gàcceel sa démb te loolee am na xel mu dal ci ni mu ko gisee ngeen di ko ne doxee kon moom mi ngi leen ciy mi ngi leen ciy jaajëfal te di leen xamal ne ab taalibe day li gën ci moom mooy lépp loo xam ne waajal na ko mu jëm ci ab sëriñam bu agsee mu fàtte ko ngir mën a waajalaat la neen ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bokk na ci kàddu yam daa dénkaane ci ñaka daa fekk gànnaar fal takunil a'malu fil uyuni xalilatan ya xawmi kulla hiini lépp lu ngeen jëf na tuuti ci seen bët waaye sun borom nag dafay dogal te sun borom bu dogalee kamu ña nar a jariñ benn mu xamal ko dogal ba wala mu nanguloo ko dogal ba mbaa mu jëfloo ko ca dogal ba yéen nag yett yëpp yàlla may na leen ko ndax ku waajalu adduna ak li ci biiram ci addiya sëriñ boo ko yët baax na waaye boo ko yëtee sëriñ bu mel ni sëriñ si Ahmadou Mbacké mii nga xam ni li topp ci ginnaawam mu yilif leen ci ak njaboot boo ko defoon téeméeri xaaj boo xamee benn ba da nga ko yërëm ndax da nga naan lii nan la koy attane lii nan la ko mën a saytoo lii nan la ko mën a taxawee kon góor-góorlu ba mën a jëf loo xamante ne bii dana ko dugal ca jëfam joojee dana tax yow sa jëf sakkan kon bu ngeen déggee ci waxin wi ne sëriñ bi mi ngi leen di nuyu ànd ak sant leen ak gërëm leen kon man maa ngi tàmbalee ci sama bopp jaarle ko ci kenn ku ne ci nit ñi nu ñaanal ko moom mu yàgg fi na ku wér nu ñaanal ko itam la mu nu yéene yàlla na nu dal ndax damaa xamul ko ànd ak moom waaye ku ànd ak moom ngay gën a doyloo ci sa bopp ndax moom kat la mu yéene ab taalibe bi ku taalibe bi amee baax la te duutu yàqu te kàddu lu mu guddee na ko gàttee te amee ko njëriñ koo xam ne ma nga ci siratul mustaqim ku ko toppit daal di tegu ci siratul mustaqim koo xam ne mi ngi ci yoonu jëriñu ku ko toppit ne ci yoonu jëriñu koo xamante ni fu ñu ko tuddee ci ñu ko xam amul morom la ñu cay teg ku yàlla boole ak moom war ngaa sant te farlu nag ba jëf-jëf joo xamante ñëpp danañu xamee ànd nga ko amul morom ndax wala fi dañ naan njëkk ci mpax sab geen mujj ci biti dara jëru ko bari nañu muy dal nag waaye fu dee si wax ci Serigne Touba ku suñu borom dimbale ba nga ànd ak Serigne si Ahmadou Mbacké mi waatal ni yaa gën ku dul ki ànd ak yow ak moom nga ne loola nag doonul loo xam ne dis koy wax rek ñu dégg ko ci nopp mu neex déedéet dafay lu metti loo xam ne dafa jànkonte moom jëf ko ba ñëpp teg ci bët tey li ci ëpp solo bu ëpp ci solo nag mooy dogu gi mu dogu ci ko ànd ak moom jariñu bokk na ci fas noo jariñ mooy jataay bii nii ma ko waxee léegi na daa ko répété waat ngeen ba ko xel yàggal gii sëriñ bi yàggal jataay bi ak jubloom la te barab bii mu leen ko def la it mooy Matlabul Fawzayni fi lay sàkkoo texe adduna ko àllaaxira barab bii mooy barab làqutukaay bi nga xam ne ku fay làqu raw nga
barab bi mooy barab bi nga xam Serigne Saliou waxal na ko boppam Serigne si Ahmadou Bamba wax Serigne si Ahmadou Mbacké wax ko wax ju gën a jot fii la Serigne bi doon bindee ba gaynde ga dàq ngaragan ñëw ba sës ci Serigne bi jël tànk kanam yi aj ko ca gannaaw Serigne bi Serigne bi amul lu may mbind mi mu doon bind pënd bi def na ca suuf ba xawatis coo mën a gis waaye gaynde gi nag bi moo xamee ni kii làqu na ci làqutukaay bi daf ni wël bët ni moloos ba jóge foofu fépp ngaragay ni yëkkat ay tànkam teg ci suuf aw ganeen wet goo xamante ne gaynde ga awu fa loolee nag buñ la ko nettalee mu neex ci yow ndax xam jar na ko waaye nag li am solo mooy nan nga def ba am loola ak ku la ko tax am Serigne Touba xewal loola fii mu xew mooy kër Serigne Saliou Serigne si Ahmadou Mbacké moo fi ne moom ngeen di siyaar si moo leen tànnal barab bii kon la ngeen foog ak la ngeen foogut ci ak jariñu aku yiw aku yokku aku dolliku jàpp leen ni Serigne bi fàggul nanu ko te daanu ca jot kon noonu leen ko mën a fàggule mooy bañ fee gëj te ngeen xam ne mbooloo mi bari na bariwut tuuti na tuutiwut waaye sàmm la laaj li tax mu laaj sàmm mooy fa ngeen ne dafa waaje doog a dikk bu ñu nee ni ngi daje bu kenn wuute bu ñu nee ñi ngi joxe bu kenn wuute buñ nee fi Serigne bi lañ jëm si bu kenn wuute loolu mooy sàmm mbooloo moo koy tax a aaru kon nag nan wax amiin ci ñaanuk Serigne bi te wëlbati ko ñaanalaat ko mu yàgg fi tànde ko wér ca jot ak bëggam ci saahir ak baatin barke bi Serigne Saliou wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam. Sëñ Saliou Sylla ñu ngi lay nuyu di la jottali loo sunu nuyoo ci Serigne Djily mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi te xamewuñu ko ak waajuram bu tedd bi nga xam ne moo na fi dajale moom muy Serigne Cheikh moom mii ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam tamay ko wér te dooli kàttanam ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal ko baayam suñu borom defal ko ci barke maam yëpp. amiin waay. moom mii koo xam-xam ne fu mu toog mat na fa sëkk lam doon ndax koo xam ne sëñ Saliou moo jur sa wajuru góor sëñ Mourtala jur sa wajuru jigéen ñu jaarale fi ñu la war a jaarale fépp foo toog mën nga faa teewaale ñëpp sëñ Djily mën naa wutu ñëpp kon ñu ngi ci bëgg bu baax a baax di ci sant xam naa di gën a wax li sëñ Saliou Sylla wax léegi ñun ñëpp nu doole ñaanal sëñ Cheikh Mbacké mii moom sëñ Saliou sunu borom doole guddal aw fanam te may ko ak wér ba li mu yéene lépp ci yoon yi suñu borom may ko kattan goo xam ni dana ko defee xanaa nag di jottali rek ak cant mbooloo mi nga xam ni moom lañ sëñ bi booleel te muy mbooloo mu neex àndal sëñ Moustapha gi mi daf koy wax ni addi ji saa bu ñu ko dajalee da ngay jaaxale ci ana ñan ñoo ko joxe ndax daayira bi ñu ko seq ñëpp tuut la ñu ëpp fanweeri nit boo leen toggaleen fukki lay ceeb daanaka mu regg leen te li ñuy joxe day mel ni mbooloo mu bari moo ko joxe loolu na kon day tegtale ni sëñ Saliou ñam fa am day seen pastif moo toll noonu kon noonu ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu nekk ci seen kanam bu ñu teewee fi seen kanam yéen ñi faaw nag ñu seeral leen ñoom seen pastif ak seenu njàmbaar ñu neex a woo ci Serigne Saliou lañu ñu neex a soññi ci Serigne Saliou lañu ndax jamono yi nag dama leen di wax ni jiite mbooloom Serigne Saliou mii moom du njàmbaar ndax mbooloo moo xam ne saa boo xoolee seen leen ca sa kanam ñoom ñoo lay soññi waaye soññi woo leen te dafa mel ni mboolem Serigne Saliou bu nekk fii Italie moom noonu lañ mel. am na ku ma ko wax fii léegi ma ne ko man jiite gi ma jiite mbooloo mi ci làmmiñ Serigne Saliou laa ko jëkk a dégg booba sax man réunion sa daw ma fa dem yàlla xam na ko damaa ñëw fii yóbbante woon sama sas ci daayira bi bañ koy jébbale ka ma ko jox yëgu ko bi ma ñëwee am ku ma wax ni ma sa addee ji dafa mel ni joxewaale wuñ ko ba ma demee ka ma ko joxoon ni ko mu ne ma damaa yëgul bañ koy jébbale bi ma ko joxee ma ñëw fekk Serigne Saliou ni ko lii sama sasa ci sa daayira bopp bi nekk Italie waaye ki ma ko joxoon da koo yëgutan jébbale gi ba joxewaale wuñ ko mu ne ndax yaa ko jiite baatu jiite woo ci la ma Serigne Saliou laa ko ci ko dégg bi yàlla dogalee ñuy teew fii itam ci mbaar mi ci kër Serigne Cheikh gi di jébbale daayira bi moom ma waxaat mbooloo mi ne leen jox leen ko seen blaat mi mu jébbale ko ndax dama yaakaar ne moo leen gën a waxinu kër gi ñëpp it nangul ko ba nu àggee kenn ku ci nekk la nga yor nga teg ci suuf ñëpp toppi sama ginnaaw lu ma fa digle ñu def ko lu ma fa tere ñu bàyyi ko ndéem sax dañuy def ñu ma la jar tere kon man ñoom bu ñu teewee fii ci kanam Serigne Cheikh te yaay Serigne Cheikh war naa la seeral ne la Serigne Cheikh mbooloo mii nekk Italie te yaakaar Serigne Saliou ay jàmbaar lañu ñu ko gëm lañu ñu ko bëgg lañu ñu ko nangoo liggéeyal lañu te ñu am yéene jàppale ko ci ñaan bi itam ci la bokk. mbooloo nag boo santee ñëpp itam du ñàkk kenn koo joxe doo ko mën a ñàkk tudd muy Moustapha Guèye mii nga xam ni suñu borom moo ñu boole
ngir ñu mën a liggéeyal sëñ Saliou ndax moom bi nga xamee ni ñu ngi fal mbooloo mi li ñu ko dénkoon mooy dañu ko defa mu nekk trésorier général ngir ak wéram ak góoram ñëpp nangu na suñu tubaab mën naa dénk xaalis bi waaye dafa mel ni bi mu ko yoree daf caa yëmut kenn ku nekk la nga yor lañ la dénkan ma nga la ci defal loo xam ne mënuloo ko sa bopp rawatina man mi nga xam ne mën nañu man may jëwriñ ji daanaka suñu tubaab mooy jëwriñ ji ndax lépp moo koy def dama leen wax ne leen lépp lu ngeen dégg mu tubaab wax ca man duutuma ca wax ndax benn maa ko waxloo wala jëkk moo koy wax tàggunoo ba am ci ndigal ndax moom du jëfee lu dul ndigal kon bu ñu teewee bu ma santee mbooloo mépp ba noppi moom itam danaa ko beral cantuk boppam ñoo xam ne moom sëñ Saliou doo nga ko ñor. moom sëñ Saliou doo nga ko ñor moom dafa am moom tawfeex joo xam ne noonu ñu bari amuñu ko. ndax dama leen wax ne nun ñi kenn ku ne dëkk ba nga dëkk ak dayoo Sëñ Tuubaa ba fa nekk yaa nga fa jéem a jëf dara waaye moom nag loolu du ko ci fekkut moom sëñ Saliou doo nga lay am loolu ak jagle ko yàlla defal la kon maa ngi sant mbooloo mépp te di ko beral ak cant di ñaan ngeen ñaanal nu ba luñ fi indi ren ji bu déwénee man fi indi lu ko ëpp te bu déwénee buñ fi ñun fekk fi sëñ Cheikh tam gën a wér te gën a am kàttan ba mën a toog ak nu wax ak moom yéen ñi ko fi toogal itam ñaan suñ borom guddal seen fan tam may leen ak wér ba lépp lu mu nekk ngeen ànd ko ak moom foofu ñoom it ngeen mën faa tàmbalee ba def ci loo xam ni dana kaay jot addi ji mi ngi nii fukki million ak ñaar la mooy addi ji waaw ñaar bu déwénee indi lu ko ëpp ba xam ne kon suñu tawa gay ma jox la kàddu gi sëriñ Jili sama sëriñ maa ngi lay siyaare ki ngeen gi siyaare te di siyaare sama sang bee sëriñ Fadal sama diggante moom xam naa nun ñaar li nu sëñ Cheikh boolee rawatina sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne nag moom laa yaakaar tey ak ëllëg maa ngi sant sëñ bi mbokki taalibe bi yëpp ci seen jëf ak seen taxawaay ci liggéey bi nun ciy doxee sëñ bi rek tax sëñ Saliou si lim yi fa am lu noonu leeral ci Matlabul Fawzayni daayira bi ñuy jébale sëriñ Saliou Mbacke menn moo toog fii ci njowaan gi bind ci loxoom bu tedd ba Matlabul Fawzayni tuddee ko suñu mbooloo mii sëñ bi ni ñuy doxee nii duñ ci dara duñ dara kenn rek la muy jëmmi sëñ bi ndax sëñ bee ko bëgg muy doxee nii ñii mbooloo mi doxee tim nga xam ne kenn ku nekk saa bu dara jógee la nga yor lépp da nga ko ci def ngir jëmmi sëñ Saliou Mbacke ji xam nga ne ñun duñ ci dara lépp yéen rek la loolee nag Mbacke man dama la ci sant bu baax a baax ndax sa taxawaay ci kër sëñ bi gis naa ko sa taxawaay ci kër sëñ bi gis naa ko sama diggante yow nag du lu may wax waaye nag damay doog ci dool yi sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moom rek la am sëñ bi sëñ Saliou fekk saw fan mu gudd lool ca nga wér ci barke sëñ Tuubaa sëñ bi maa ngi koy ñaanal sëñ Cheikh Mbacke di ko ñaanal sëñ Fadal di ko ñaanal mboolem mbokki jullit yëpp sëñ bi nga xam ne liggéey bii de Mbacke ku xool fa mu tàmbalee woon ak nii muy doxee xam nga ne duñ ci dara ak réew mi xat-xat yi fa nekk mu wóor leen ñoom ñii de kenn ku ne bokk nga ci mbooloo man nag bokkuma fenn man moom fii rek laay béy du ma béy feneen kenn mun maa béyloo feneen nag ci adduna amul ci kaw suuf ku ma mën a béyloo feneen bokkuma fenn ci adduna bokkuma ci day def sëñ Tuubaa bokkuma fenn man dañ maa jox sëñ Saliou na ma yow alali sëriñ Saliou nga moo tax du ma ci kaf du ma ci ree kenn mënu maa pousse mètre fii rek laay béy nag du ma béy feneen loolee nag dama koy seedeel sama mbokki taalibe yi yëpp te xam ne ñoom ñi daal Mbàkke maa ngi lay seedeel ak cant ci ñoom ñii samay mag lan ñenn ñi maa ngi ñoom maase ñenn ñi samay rakk lan waaye lépp lu fi jóg mbàccum xel ko dama koy su ma ko doon lim fii dama ni limal loo xam ne lépp da nga naan mbooloo moomu ala ñu koy jëf xaalis boobu ñu koy jëf ñan la te du lenn lu sëñ bi rek ñun ñi ñëpp kenn ku ne fa ngay liggéeyee yaa ngi fa nekk am nga fa daraja joo xam ni ki la ko jox mooy jëmmi sëriñ Saliou Mbacke sëñ bi naa la seede loo xam ni Mbacke gis nga bi fi crise bu mag bi ñëwee muy 2007 nga xam ne nga 2007 laa njëkk a wax 2007 bi crise bi monde bépp fenn fu ne Italie ñu bëree bëri dem chômage damaa la bi gars yi jaaxle mu leen ne képp ku bokk ci daayira bi rek bu crise bi doo ko yëg Brescia laa ko waxee woon am na ñu ma seede ci biir mbooloo mi wallaahi sëñ bi képp ku ci bokkoon ci daayira bi te daan ci jëf crise bi da nga koo dégg say heure dafa gën a yokk beneen ba ca topp Mbàkke mooy corona bi nga xamee ne man fi ma dëkkoon ak fi camion yi doon départ di yëpp nit ñi sorewul fi ma doon liggéeyee fi camion yi doon yi départ di yëpp nit ñi xam dañoo dee wallaahi nazim sama diggante nga motu 5 kilomètres fi may liggéeyee te teewul dama doon liggéey ak ñeneen ñu mel na man ñun ñëpp ñu ngi woon Italie
amu ci kenn koo xam ni li coow li bari ba ci saa ngi ñun ñëpp yàlla musal nañu ci. kon loolu bu dee gor war na sant Serigne Saliou bu baax a baax sant Serigne Cheikh te li gën a neex ci àdduna nag bi métti bi la woo Serigne Blaat Samb na ko mbooloo moom mbaa ñoom ñëpp a ngi ci jàmm xoolal loolu sëñ bi kon Mbàkke dañuy sant de te ñu ngi koy seede nag di la sant te di sant Serigne Cheikh bu baax a baax jërëjëf xam naa samay kàddu moom du ma bu dikki waaye maa ngi sant bu baax a baax jërëjëf Mbàkke yàlla na fi sa borom yàggal te nga wér yàgg sëñ Cheikh ak mboolem mbokki jullit yëpp ci barkeb Cheikh Saliou Mbàkke ak suñu mbokki taalibe yi nekk ca Italie nga xam ne ñoo jotaay bi ñoom ñoo ko bokk lépp lu ñu fa amee rek yàlla na ko bokk ñun ñëpp ci barkeb Cheikh Saliou Mbàkke sëñ bi jërëjëf. kaddu yéen ñu ci teg moom sëñ Saliou mi li wax mën na sëkk waaw sëñ bi wax ji mën na sëkk waaw sëñ bi boole woon maag moom mi ak Cheikh Mamadou Fall waaw wax daal bu ñëwee moom mi ñu jox ko kàddu gi leeral na ko li mu bëggoon mu leeral leen ko te defe naa wax ji jot na sëkk kon nag liñ ci teg rek moom mooy xanaa tàllal rek kon fu waay toll rek nga nangu ñaan. joxe woon ndigal rek ne bu noppee rek kon ñu def ñaan gi. waaw ngeen xam ne kon ñaan gi ci ndigalal lañ koy defee. kon mel na ne mooy ñaan rek. kon mel na ne sëñ bee ñaan rek ñun ñëpp lu ci waay fas rek te fasaale suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci Italie. nafsi wa diini sumaali wal walaat wa maskani laka wadiatul abaat nafsi wa diini sumaali wal walaat wa maskani laka wadiatul abaat wa kasa dunyaaya ma uxraaya fa fihima an idri fi rasaaya واضرب سبع نار عن جملة من بيأتى لخ من أبناء زمن وجملة الإخوان من الأقارب في الدين أو في الدين والأجانب yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.